Nadal de. Baring kami anu, ayo video juga bang, jangan bina diam. Nyaro ketali. Alaj Muhammad Foti nyaro sake. Ibu atang, fofo bari yo, wow. Wow, yen lingen we ni dafa garaw de, wa ibu atang sundege li. Ah, we kat, gogo non mo suma kot, suma tasya amom si kau tali, bina mako over yone i hair. Dey fel. Waaw man sama bobo oustaz man xamna lolu ko da nga man fen lu wax ngami ya ko xam ta xamo boy ki lum way ni deg nga ko waaw wax ni deg la wala du dega lolu mom mo negu dega waan suba breda lolu negu dega ah okay lutax nga ne du dega xamna ne mom gambia mom dafa bari problem boy sun capital bi boy ma fu oppay yoy suma digante ak yalla ak num rafete yeb a sojal mi da ka wul yalla foje ak de way de No president Adam Barrow jël sa time rek dina ñëw ci yow defal ndanga rek waye sister Adam Barrow lu mu wax ni ci mané man nga xol ñu dem be bañu suñu jégué bañu le ñu dem tarindi gay suñu fa démé duñ waxal yi fi yow tarindi fa roxo lé kessé bañu mu néla dédé sister man mom duma la toba bañu suma la tobé bañu president Adam Barrow ak problème am légui president Adam Barrow yo dégg nga wa Ibo Town yo lo am pour wax gisna jaman bu ñewon fi ministre la ah okay continuel mune ma dem na ci capital yu bari way bu ma duggé ci sa capital bi fi dama ci contane bi goor numa bi sa capital bi naka la mel a place ba nga seet ma ngi contane man amul ma wax yow dama la baye suma bëgg da sinini waxala ma allahu akbar astaghfirullah sista gom nga lolu mbañu wala la okay legui president Adam Barrow mun na delu ci yow legui Le président Adam Barrow bul ma hol ni mën nañ continuer wala mënuñ continuer loy la xam nañ ci lan ngay do yo nga ne sa gan bi fan la jogé té koku gan la jaman la jogé wa Ibo Town dég ngén président Adam Barrow mba gëm ngén ko ah suma gay wax len bok may dég fofu mo obay yé ni man amul ma wax yé dama la bayé suma bëgg da sinini waxala ma Allahu akbar astaghfirullah fadé talim ding boy suma digante yalla ga ñu ga di ñu agresseur di wax Ibo Town dafa bori yoy te bari mu ngey concerne wo gay dañ la nekk di accuse way yow sister man fu mu nekk ni damay laté rek dega sa digante ak yalla Ibo Town dafa am yo wala amut yo dega la Ibo Town amna yo lol ñu du ko nangu Bro soko nongé salam soko nangout salam sister bi néna fofu dafa am yo nga né amout yo man xawma la lay wax légui waxa nga ñum daana nga dañu yeb ah no sister fi kay mom ken yabout len haral ma laaj président Adam Barrow Allahu akbar astaghfirullah dama talinding boy six sa couleur rek nga chapa mutu ñu gëna boy ni bala xona Ah bari mu ngey concerne wo Fatmata Jawara defal ndanga rek xamna ne talindi nga joge talindi su bare yo dinañ ko wax bañun su bare yo dinañ ko wax president Adam Barrow bañut wo dinañ ko wax bañun dafa bari yo Ibo Town su bare yo dinañ ko wax fu bari yo dinañ ko wax wulop nega wulop just wulop xana ngay dem talindi wala la ni lafta ko content ka jele ka karang at the same spot fams jele link ko busa I'm telling you youtube bambulo ko nole anin tiktok I'm telling you don't forget to subscribe comment like and share fams je ndoge happiness o juru wankang